bismillahi irrahmani irrahim lii mooy téereb sëriñ Tuuba bi ñuy wooye masalikul jinaan fii la tàmbale dañ koy jàngale njàngaleem daara di ko def par ay 10 minutes def ko par ay numéro lii ngay jàng nag mooy numéro 1 ci masalikul jinaan bismillahi maa ngi tàmbalee ci yàlla arrahmaani kay aji yërëm ak a xiiwal ña koy sant ak di ko gërëm ak di ko jaamu ci àddina ak ña ko dul sant duñu ko gërëm duñu ko jaamu arrahimi te nara xeewal ci àjjana ña ko doon sant doon ko gërëm doon ko jaamu yal nañ ci yàlla boole sallallahu yal na yàlla dolli teraangaat jàmm ala sayyidina ca sunu sang ba muhammadin muhammad wasalama te mu dolli koo musal tasliman ak dolli musal fa man kaana ku nekk yarjoo di wóolu ne liqaa rabbihi dina dajeek boroomam fal yahmal na dal di jëf amalan ay jëf saalihan jëf yu sell wala yusrik bu mu bokkaale mukk nag bihi badati rabbihi ci jaami yàlla yi ahadan kenn jaamu gi muy jaamu yàlla tamit bu mu ko bokkaaleeg dara ndax allahu yàlla rabbi kay sama boroom man sëriñ Tuuba wala usrik bihi duma ko bokkaaleeg dara say an ak lu mu man di doon duma ko bokkaaleeg yàlla wala xawla déet pexe wala xuwata déet kàttan ila bihi ndareeju daa bàyyi ko fa yàlla allahuma yow buur bi ij'al naa yal nag nu def minal muttaqiina nu bokk ca way ragal yàlla ya allazina ña nga xam ne tataqabbalu di nga nangu minhum ca ñoom seeni jëf wala taj'al naa tayit yàlla boo nu boole minal lazina ca ña nga xam ne dalla sànku na sahyuhum seeni jëf fil ayaati dunya ci dund ak àddina dong lépp lañuy jëf àddina dong tax ñu di ko def te waxum ñoom yaxsiboona ña ngay jortu ne annahum naka ñoom kat yuxsinoona way rafetal lañu sun an seeni jëf te ñooñee ndekete pertement lañu nar a am keroog yowmal xiyaam kon yàlla bu nu boole ca ñooña amin wala tarxam naa yàlla boo nu xañ yow sunu boroom ajra haza taalifi yoolab taalif bii ngay jàng toolab taalif bii di téere bii di masalikal jinaan yow sunu boroom yàlla boo nu xañ yool bi ci ne wala ajra xayrihi yàlla boo nu xañ yoolab weneen taalif budut bi wii bi jaahi sayidina ci darajaayi sunu sang ba muhammadin muhammad sallallahu alayhi wa sallama yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm amin xaala wax na ibnu seyxihi kay doomi sëriñam almbakkiyu te bokkuti ko jog mbakke ahmadu te ñu di ko wooye ahmadu bamba adxallahu yal na ko yàlla tàbbal xayral jinaani ngën ji ajjana amin assamadu yàlla may aji jubluwaay bay aajo ci barke yonente bi yal na ko tàbbal ngën ji ajjana
maha jamiil muslimina boole ca dugal ca ajjana jooje mboolem woy ommatu ya almuxlisiin ñay waroom ak sellal seeni jëf boole ca tàbbal ca wa kulli man ak képp koo xam ne faasa texe na maanaam am na bil ixlaasi ci sellal ay jëfam amiin yal na nga nangu yow mi nga xam ne yaay sunu borom tey borom bindee fi alhamdu ak cant lillahi aji yeey la ñeel yàlla allazi yàlla ma nga xam ne talab sàkku na minna ci nun ixlaasa sayhin nu sellal sunuy jëf wa muraatal adab tanu boole ca sàmmoon teeg ay teggin man yàlla moomee nga xam ne yansuru dana xool alxulooba xol ya wa saahira ak mbooleem ya nëbbu te buy xool xol ya ak mbooleem nëbbu ya doona lesi du nekk ci loo xam ne yàkkoonu dina nekk saahira di fés min naa ci nun buy xool xol ya ak la nëbbu du nekk mbir moo xam ne nun dinañ ko yëg doona lesi ci lu dut loo xam ne yàkkoonu dana nekk saahira di feeñ min naa ci nun buy xool ya nëbbu nun duñu ci yëg dara buy xool jëf ya nëbbu ak jikko ya nëbbu te malaayika ya di ñu ko bindal ci suñu kayitu jëf ñu duñu ko markeel moo xam ya nëbbu la moo xam ya feeñ la bu ko yàllay xool ñu duñu ko markeel nun duñu ci yëg dara dina xool la nëbbu nag muy ya làqu ca tasawuf di xool ya feeñ te feeñ ca fiq waaye bu ñu nu koy markeel nun duñu ca yëg dara suma salaatu topp noo ngi ñaan teraangaat jàmm ma salaamin ànd ak musal ak sunu boroom yat baxu gog day topp di dem rek alalazi ca sang ba nga xam ne yu safahu moo naran rammu xaddan ëllëg fi naa ci nun muy rasulillahi yal na ko yàlla tofal teraangaat jàmm rek rasulullahi man moo nga xam ne te xëllaa takaayoona bi fada ilil huda ca mbooleem ngënee li jub ya rasulullahi takaayoona ko wa taqala te rasulullahi moomu set na wecc an raza yilir rada ca mbooleem caay-caay yay alak ab jaam rasulullahi set na ca wecc muhammadan kooku mooy muhammad alkaasifi kay aji daq alxumma mbooleem njaqare ya xanaa ci nun wa alihi te yal na teraangaat jàmm moomu àgg ca ñoñam wa sahbihi yal na egg ca ay saxabaam wala humma ak mbooleem xeetu rasulullahi kon ñaan googu ñuy ñaanal yonent bi di ko ñaanal saxaaba yi te sëriñ Tuubaa di ko ñaanal fii egg na ba ca xeetu muhammad yal na ko yàlla nangu amin mu ne xeewal yooyu muy ñaan nag yàlla bu mu dakk di wàcc ca muhammad ak mbooleem xeetu yeeg saxaaba ya maa sa fiyeg ma ngay am man ka nga xam ne yu kabbidu saytaana ma ngay jànkonteeg saytaane ba du topp saytaane fiyeg kookaa ngay am ngërëmal yàlla bu yàlla dakkal di wàcce ñaan googu ci yonent ba wa nafsahu ak ka nga xam ne ma ngay sàkku ngërëmal yàlla bay jànkonteeg xeex ak bakkanam ba bañ a topp bakkanam topp la neex yàlla fii ak kooka ma ngay am ngërëmal yàlla bu yàlla dakkal di wàcce teraangaat jàmm ci yonent bi ak saxaaba yi ak mbooleem xeet wi
maal xawaa feek jaamab yàlla ba tamit ma ngay jànkonteeg topp bànneexam ba du topp bànneexam ma ngay topp la neex yàlla feek kooka ma ngay am gërëmal yàlla te ñoom ñëpp ñu ànd am aljinaana ajjana ma nga xam ni ngërëmal yàlla moo koy maye feek looloo ngay am te it mooy faral di am yàlla bu yàlla dakkal di wàcce teraangaat jàmm ca yonent ba